C'est la raison pour laquelle, en développement personnel, lorsqu'on est dans la réalisation d'un but, d'un dessein et d'un objectif, on ne doit en parler qu'aux gens qui nous encouragent. Les grands hommes ont toujours laissé leurs actes faire du bruit et non pas leurs paroles. Dara du jëf jàpp ak tiim du benn. boo jàppee yaa moom jàpp nga téye nga mu ngi ci sa loxo boo tiimee da nga koo tiim rek tegoo ci sa loxo moo ko rëcc na la mooy diggante mooy différence bi am ak jàpp ak tiim moo tax mag ñi daaw ñu tiim. parce que solution simpliste la. solution simpliste. solution simpliste la. troisième des sëñ Pape. La détermination. Détermination. bi ma demee États-Unis dama mos denk ci benn salon. de médecine accompagné woon sama benn xarit di ko traduire en anglais. suñu benn xaritu Moodu. maa ngi gis ñu tàppee foofu parce que foofu léppay wax ak yow même t-shirt yi dañuy wax ak yow. y a des proverbes et des adages qui sont écrits sur les t-shirts et qui te rappellent ton pays, tes valeurs, ta source, ta culture. ñu bind ci winners must have two things. Definite goals and burning desire to achieve them. Ceux qui gagnent, les vainqueurs, doivent avoir deux choses fondamentales, des objectifs clairement définis et une volonté ardente de les réaliser. Réalisation, ça nous ramène à l'action. La détermination, c'est pas. Détermination. Dara du détermination. Moi, naka laa koy assimiler. Mais jëlal sa oto di dem Dakar. waaw songu AIBD bi sëñ Pape. am nga droit reculer wala ngay dellu ginnaaw. loolu mooy détermination. Qu'il pleuve, qu'il neige, qu'il fasse beau ou non, que le soleil soit là, que tu aies des problèmes ou pas, tu ne renonces pas à ton objectif. Inch'Allah li wax ko ci wolof ndax nit ñi dégg ko li nga wax nii très clair parce que gars yi ak ñoo mën damay def li ñu lu doo ko réussir bu ko def. boo amee yéene. wala nësër. wala mbëbët bu baax bu kawe bu ci waxtaanal ak kudul koo xamante ni daf lay yokk jom daf lay yokk yitte daf lay yokk passif daf lay encourager ba boole la sax ak ay nit ñoo xam ni dinañ la jàppale pour mbir mi taxaw. Détermination. la détermination. sëñ Pape. dara du détermination. yemul ak leen. si. Abraham Lincoln moom la amoon. maa la ko wax parce que si biir détermination ñaari ay ñu ngi ci. waaw engagement ak exigence. ñu ngi ci biir détermination. engagement ak exigence. xam nga engagement mooy lan. waaw mooy volontaire. waaw. jël sa décision volontaire. waaw parce que dans l'engagement il y a le défi. Un défi on ne l'impose pas à quelqu'un, c'est la personne qui se l'impose. comme nga ni man damaa jàpp boo bokk ci famille boo xam ni dañoo néew doole fas naa yéene fii ba ilal abat man dinaa liggéey am alal joo xam ni maa leen di yoral seen lépp kenn dootu ci torox kenn forcé wu la ko mais yow da ngaa xam ni loolu yaa ko angu li xale yi naan angu c'est ça la détermination man c'est un mot et dans la détermination il y a les deux E, il y a l'engagement, il y a l'exigence. L'exigence. xam nga Pape exigence mooy lan. waaw ay Pape du ma Wave waaw Pape du ma Orange Money relation yu bëri jeex nañu takk nañu ndax diw am na xaalis du ma dimbali diw du ma jox dara mais loolu ngay exiger nit ki exiger ko sa bopp. nan nga ko exiger sa bopp. mooy l'indépendance, la liberté et la discrétion te jom sëñ Pape. xam nga lu waral fas jom. waaw da ngay romb fas ci kaw tali bi. question de développement personnel. mag ña seen maqaama yu mag ya les grands hommes ay Cheikh Anta Diop. ay maître Abdoulaye Wade nii yaa ngi dégg président yu ba maanaam li ñu jot a réaliser. li leen ko may mooy de grandes ambitions. Aux grands hommes les grandes ambitions, aux petits hommes les petites ambitions. Les grands hommes se soucient d'éthique, les petits hommes se soucient d'étiquette. très clair. waaye sëñ Pape. wax la lu war a fas jom. waaw naaj bi day tàng jër. wallahi amaanaam sax fer ba ñu defoon ci tànk bi dañ na wala reet na ba jeex takk te boroom yóbbu ko. fas bi moom fas bi. waaw ñu jël ngalaat dugal ko ci gémmiñ gi xamuñu ndax làmmañ woo coincé na xamuñu ndax bëñ bi day metti xamuñu ndax làmmañ wi dagg na loolu lépp géré wuñu ko yëguñu ko suñu yoon nekku si
ñu solol ko ngalaa booy di xëcc xamoo ndax làmmañ wa coincé na xamoo ndax làmmañ wa dagg na xamoo ndax bëñ ba damm na nga boole kooku ay yat di tóor yenn saa yi fu bon nga koy tóor waaye dangaa mas dégg fas ni maa lànk du ma dem wala dangaa mas dégg ni fas ni baal ma jégal ma wala dangaa dégg fas ni dóoral ndànk wala fi nga ma dóor baaxul da nga koy romb naaj wi tàng jër muy dem rek yenn saa yi ay nit yu bari si kaw diis ko yan ko lu diis lu bari muy dem rek fas jom foofu la jógee diw fasal jom mooy fasal jom ñi fas sëñ Pape jom mooy tax ba duñ la tungoom nga gën a gàtt ka la tungoom jom mooy tax yow man duma la tungoom da nga nodd gi man duma la tungoom nga may gën a gàtt kooku yàlla na ci yàlla musal waajur yi ak maam yi ñoo ñu tungoom waruñoo yées ba gën a gàtt ki ñu tungoom te loolu jom moo la koy may. 4e D, la discipline. La discipline. Sénégal, le premier intrant du développement et de l'émergence du Sénégal, c'est la discipline. C'est le civisme, c'est le patriotisme, c'est la citoyenneté, c'est le don de soi, c'est l'engagement, c'est l'exigence, c'est la détermination, c'est la discipline, c'est l'entrepreneuriat renforcé et rapide. loolu ñun moo ñuy génne si guta gi ñu nekk. gars yaa ngi si liggéey ils sont en train de faire de très bonnes choses. mais lu baax du doy. 4D yaa ngi noonu. 4D yi. Le désir de le faire, la décision de passer à l'action, la détermination et la discipline. Mais c'est la discipline qui a fabriqué et construit le développement et l'émergence des pays asiatiques. Cheikh Ablaye jox ma loxo tuuti mën na la da nga wax rek sama xel dem ci les pays asiatiques far nga wax ko. sëñ Pape man am naa sama benn xarit bu dem Chine bi ma ko njëkkee gis dama ne ko bugguma sëri ca bugguma dara wax ma ni chinois yi def ba décollé wallahi alazim boo demee mu may dégg. xoolal fi Chine tolloon ak léegi. waaw yow 1 milliard 400 millions lañ. nga ne ko wax ma rek. wax ma rek fu yow mi dem ba sa ñoom. dëkk ak ñoom pendant 6 mois kii dafa demoon stage xaw ma lan. waaw wax ma rek nan la chinois yi def ba dem mu ni ma xoolal doo dégg téléphone portable bu sonné. nii si kaw nii. ngeen nekk dans un bus wala dans un lieu public wala dans une assemblée nga dégg ay téléphone kii di sonné. waaw déedéet vibreur lañ koy def parce que bëgguñoo déranger ñi nekk si seen wet te amaanaam sax duñ jullit. mu ni ma xoolal car bi bu xasee ba taxaw nii. car bi bu xasee ba taxaw. waaw receveur bi du la delloo weccate. tu montes en faisant l'appoint bu ticket bi dee 1 yen 5 tu montes avec 1 yen 5. fii da ngay gis ku yoree 10 000 francs wala 5 000 francs. jox ko receveur bi dugal nga ko si ay problème te taxaw exiger nag par force mu wecc la. mais mieux wala pi bëgguma ni pire mais mieux. xoolal da ngay jël ay nit bëgg leen yóbbu en excursion. 13 lañ de wala 18. ñu gis bus bi muy ñëw location bus chauffeur bi kese si nekk. dëgmal si leen garé si seen i tànk. des fois les vitres ne sont pas teintées xam nga y a de la place. mais faaw ay écouteurs dagg faaw ay téléphone wadd faaw ay maanaam ay dàllu carax dagg ndax lan buuxante si lu ko jaru. def nañ ko fan yëpp ci terre bi jamonoy koor gi ba am ay vitres yu ñu toj foofu. c'est-à-dire que ñun dañoo war a góorgóorlu aussi baax nañu am nañu kilifa am nañ jom bëgg nañ lu baax mais nañu góorgóorlu si teg yar ak teggin réew mi xoolal le top management là il a besoin de la collaboration et du dynamisme du down management et de manière concertée on construit l'émergence du Sénégal. mooy nag wu loof yi ma la waxoon. développement ak émergence sëñ Pape nag wu loof la. nag wu loof yow kese mënoo ko yëkkati. man kese mënuma ko yëkkati. dañuy doon ñeenti yëgoo ku ne jàpp fenn ñu ni ëpp bu ñuy yëkkati nag bi di jug. très clair leer la ñu doon. donc 4D yaa ngi noonu waaw. les 3C la connaissance de soi la confiance en soi ak la croyance en soi. connaissance de soi. xam sa bopp. confiance en soi nga ni man. j'ai toutes les chances de mon côté pour l'emporter. Croyance en soi bis ni ki tey ku ma gis dama lay jàppee nawle du ma surga kenn. c'est excellent wallahi lazim waaw bis ni ki tey ku ma gis rek jàppale nawle. nawle laa lay jàppee. la croyance en soi la confiance en soi j'ai le potentiel nécessaire pour remporter le combat. la connaissance de soi moom laa la waxoon moo lay may lépp nag xam sa bopp. xam sa bopp mooy ngën di màggi xam-xam la connaissance la plus épanouie et la plus achevée c'est la connaissance de soi. xam sa bopp. muy lépp sama sëriñ xam sa bopp xam ni ngay peese. yow tey jii sa wayjur wu góor bu doon sëriñ jóge fi.
mais sa wërsëg nekkul si ay maanaam man doy dil sama bopp di kii déedéet. sama suufu sijaada la ma yàlla di defal lépp. wërsëg barke teraanga sutura xaalis lépp lu ma bëgg mu ngi si suufu sijaada gi mais sama ngoro mooy moom ma di ko yëkkati kaw sijaada gi laay nekk di naafila di sa jooy di sa woor di sa wéetal yàlla di sa méditer xam nga sijaada bi day reet nank-nank. au fil du temps da ngay jékki-jékki rek lépp wuy sil. dëgg bu wér Cheikh Laye. waaw léegi nag les trois F. waaw fit fulla fayda. fit fulla fayda. faw nga am ko. faw nga am ko. boo amul fulla lu ñuy séddale yaay mujjee séddu te amaanaam yenn saa yi du la jot. boo amul fulla. yàlla Cheikh Laye nga dëgg de. lu ñuy séddale. waaw yow la ñuy mujjee sédd te amaanaam yenn saa yi xéwal gi du fa àgg day cate. boo amee fulla ak fayda xam ni ngay peese dana ngóor day tegal leen ko wàllam bu ngeen ko mayul bu ñëwee kenn du dégg xam ngeen ci ko. uude nu mu la gisee la lay ëwalee. donc nit ki dafa am benn genre autoprotection mieux autopréservation parce que tu es ton meilleur allié tu es ton meilleur support tu es ton meilleur ami tu es ton meilleur protecteur yow yaay sa lépp bopp ginnaaw yàlla ak say waajur ak sa sëriñ yaay sa lépp bopp kon yow da ngaa war a veiller ci sa bopp sëñ Pape. yow fi mu ne nii ñaari Pape Thioune nga sëñ Pape Thioune 1 dafa war veiller ci sëñ Pape Thioune 2 di ko protéger ak di ko dimbali. maa la ko wax n'attends rien de personne sois indépendant construis-toi te góor day wàcc en développement personnel la personne doit créer le futur avant qu'il ne se présente góor day wàcc. day wàcc parce que la mission. les défis de demain, la mission de demain, les ambitions de demain, les aléas de la vie de demain, les épreuves, tu dois être prêt à les porter et à les supporter. C'est ce qui fera de toi l'homme total dont parlait Garoudi. nit da ngay waaj Pape góor da ngay waaj parce que xamoo ëllëg étudiants yi dama naan leen yenn saa yi vous ne savez pas le métier que le bon Dieu aura choisi pour vous. Vous savez le métier que vous choisissez, mais vous ne savez pas le métier que Dieu aura choisi pour vous. Donc préparez-vous en conséquence. Adina dox la waaw berceau cercueil àddina dox la berceau cercueil la vie est un voyage allant du berceau au cercueil diggante bi bagage boo mënti for gis mu am njariñ du lu nit di jëfandikoo jëlal dugal sa poos bis dina ñëw di nga ko soxla waaw bul ne lañ seen bii sëñ bi bu ma ko for dugal sam poos man lañ laa jàpp dugal la si ay filet bëgg laa boole gaynde ga rëcc waaw ñu ni nañ xaar gaynde gi ñëw ñibbi si war naa xiif waaw booba lañ set ba nga for sa yoon wa ba ngay dox lañ set ba nga for dugal si sa poos ndax mënoo saa yett benn kii boo xamante ne si di nga daw balay gaynde gu xiif gi ñu lay booleeg moom kon àddina ka tukki la voyage boobu nag bépp bagage boo xam ne bagage bi sëñ Pape mën na laa amal solo foral dugal si sa poos mooy lan dans ce 21e siècle celui qui n'a pas ces 4 ingrédients là il est handicapé sans le savoir. La maîtrise de l'outil informatique, la maîtrise de l'anglais, la communication avec le permis de conduire. Professeur, docteur Goundel Fanoy. Je demande à la jeunesse sénégalaise. Wow. Au lieu ngay changer sa iPhone bii nga xam ne am nga le modèle précédent. waaw bii di ñëw nii li nga koy changer jëlal xaalis boobu nga fay si auto école dem jàngi dawal jël permis dugal sa poste mais métier kii liggéey day bette. Il faut que les gens soient réalistes. Le réalisme sëñ Pape te ba noppi wax naa la les 3F. waaw fit fulla fayda. fit moom boo ko amul. wax naa la ko émission précédente fit moom Pape ku ko amul. waaw gasal sa bàmmeel dem dugg sa xaar yàlla. mu ñëw ak ku amul fit mais nit da ngay am fit sëñ Pape boo bëggee jot si sa wàll da ngay am fit ak mu ma neex la moo fit. maa la ko wax en développement personnel moom la ñuy wax l'audace. Barack Obama livre bi mu bind nu mu ko tuddee. l'audace d'espérer. The audacity of hope. l'audace d'espérer. noonu la ko tuddee de. mais audace sëñ Pape muy lépp. yow tey jii nii boo jëlee sa doom bu jigéen may ko amul fit yaa ko sànq yaa ko sacrifié. borom kër da ngay protéger say doom protéger say soxna lu jugee sa àll ba nar a dal seen kaw na njëkk a waafal mu njëkk a dal si sa kaw ba noppi
kilifa kilifa. kilifa ngoog. kilifa ma wax la kilifa nu ma la koy métaphoriser sëñ Pape. waaw. le tronc d'arbre avec les branches et les fruits les feuilles. waaw. doom yi ñooy xob yi doom yi ñooy xobu garab gi. soxna yi ñooy branche yi. yow yaay tronc d'arbre bi. waaye ñoom war nañoo jaayu ngelaw ñëw ñuy jaayu mooy ñuy déconner. di mer di perturber. yow nga ni da nga leen di topp ci seen jikko ak seen baaxu maam. yow en tant que tronc d'arbre bi mooy maanaam yaxu garab gi. j'espère que ñi ñuy déglu. dañu xam nañ ko tronc d'arbre. mais man kilifa gi dama war di jëlale di jéggale di muñ. des fois je sais ce qui se passe dans la maison. mais je fais semblant de l'ignorer tout en tenant compte dans mes actions de tous les jours. su ma jëfee rek ñu xam ni. xamoon naa lépp waaye damaa wax ku miin sa wax yab la yal nañ ko yàlla fayal. moom suñu mag ñu baax ni Sëñ Tuubaa nee na kaay ma wax leen ni ngeen di denc soxna laataa ngeen di samp kër. waaw. na ngeen leen mënal. waaw. muñal leen. waaw. di jéggale. tey jëlale. muñal jëlale jéggale. mais yow koo sutul mënoo ko may kër. sa soxna buy maanaam sa soxna boo wàccee sa bopp ba yam ak moom comportement. waaw. mais sëñ bi koo mënta muñ ay ayibam matoo ko kilifa. nga ni. sëñ Pape. waaw. en développement personnel. waaw. si tu n'as pas le sens du dépassement, l'empathie, la philanthropie, la solidarité, un cœur pur et net, javelisé. xol dañ koy otu javel. xol boo bëggee lumière suñ borom bi leeru yàlla suñ borom ni tàpp sa xol. reflété wu xol bi dafa war a set. yàlla na yàlla may xal bu sali. waaye gis nga. waaw koo mënta muñ ay ayibam sëñ Pape ak sikkam matoo ko kilifa. kilifa day muñ. kilifa day jub kilifa day ragal yàlla. ba pare bëgg alhamdulilah rabbil alamin bi nu yàlla may kilifa yu mel noonu. ba pare bëgg ñi nga nekkal. bëgg nit ñi. waaw ñi nga nekkal. xolal mën nga leen a sax xëy na bëgg nga maanaam néew ñu la nga bëgg leen ndax liñ lay defal mais ki leen sàkk. ndax ki leen sàkk. télé bi su ma nee ñaaw na ki ko defar laa waxal télé bi dafa ñaaw. Cheikh Ablaye yow waaye foo jógee. télé bi Pape. télé bi su ma nee ak a ñaaw. waaw société bi defar télé bi laa waxal. kon su ma attaqué nit ndax melokaanam waaye waxuma ko waay. allahu akbar. yàlla ma ko sàkk laa amal affaire. te nag jàll jalaaloo ak mën a xeex. xeex rek lay def. yàlla boxeur bu garaaw waxi dégg la laaj. waaw dëgg la. suñ borom. waaw mooy borom kattan gi dara mënta dékku. te nga xeeb nit. ndax na mu mel. waaw la mu sol. la muy def. melokaanu zaayiram. nga xeeb ko. loolu kenn du ci xam nit. mais bindal ma xeeb Pape noo koy bindee XEPE non. waaw XEPE. waaw yàlla day wëlbati baat bi def ko pexe. allahu akbar. En développement personnel, on ne doit jamais sous-estimer une créature divine. Par sa couleur de peau, son odorat, son apparence extérieure, voilà li muy def. yow jàppal ni tu as affaire à un être humain, à une créature divine qui compte beaucoup aux yeux de son Seigneur suprême. wala xam ne karam naa bani aadama. maa la ko wax mais xoolal boo ko xeebee bind nga XEP koo xeeb yàlla wëlbati baat bi def ko pexe XEP boo ko bindee boo ko wëlbatee baat lu mu lay jox du pexe la lay jox. yàlla day roof kooku ay pexe muy man loo mënul di def loo deful di dem foo demul di lijjanti loo mënta lijjanti di àgg foo àggul su ko defee da ngay misère di jeex ba mari day tali. mais saxaaba yi ñoo tax ma gëm ni aux âmes bien nées la valeur n'attend point le nombre des années. c'est les compagnons du prophète qui m'ont fait croire cette citation. maanaam nit at yi amul solo parce que gis nañ fi lu ne ba tey mais pas-pas bi ak himma bi ak iradatu bi ak passif bi moo am solo mais le prophète sallallahu alayhi wa sallam envoyé en guerre comme généraux des jeunes de 22, 23, 24, 25. Très clair. Il en faisait des commandants de guerre. ay 18 ans ay 18 ans et cetera. mais sëñ bi léegi 18 ans mar détaillé mais nit da ngay fonk sa bopp cër yu mag yi bul ko jombale sa bopp. cër yu mag yi. cër yu mag yi bul ko jombale sa bopp. mooy kenn du xeeb sa bopp. kenn du xeeb sa bopp yàlla moo koy joxe te Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif. waaw. bi muy tarbiyu boppam. waaw. di xeex contre lépp luy xeetu iñaan
soo bu masaan gis ko am dara danaan yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na nga ko fulal te barkeelal ko. pour xeex iñaan. pour xeex iñaan moom Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. mais nit la personne en développement personnel la personne doit s'auto-éduquer et s'auto-responsabiliser. Pape nee naa la àddina du berceau au cercueil nooflaay amu fi sa maam da daan wax naan ki fi gën a sonn si àddina mooy ki fiy xaar nooflaay wala mu fiy xaar bànneex nee na kooku moo gën a sonn ñépp. nooflaay amu fi de. nooflaay amu fi sëñ Pape. yàlla xam nga les qualités d'un leader. boo xoolee si 3 F yi. ak 3 C yi. ak 4 D yi moom laa la doon résumer foofu. waaye dinaa si jaaraat. un leader il doit être empathique et philanthrope. En français, après dinaa si ñëw si wolof. Un leader. Il doit être empathique et philanthrope. Il doit être ouvert, solidaire, avoir une très grande capacité d'écoute. Ba noppi il doit préférer le travail en groupe, en réseau, au travail individuel et personnalisé. Ba noppi un leader, il est au front en premier et il demande aux autres de le suivre. Il dit allons-y, mais il ne dit pas allez-y. Un leader. Un leader. Un leader. Ba noppi il laisse avec les autres ce qu'ils ont et il partage avec les autres ce qu'il a loolu mooy leader. ba noppi day nekk koo xamante ne si il dédaigne du verbe dédaigner repousser rejeter haïr il dédaigne le repos il dédaigne la facilité il dédaigne la corruption il dédaigne l'irresponsabilité il dédaigne l'inconscience professionnelle. ba noppi c'est un homme pur. Grosso modo, un homme total dont parle Garoudi, l'homme total. C'est-à-dire c'est cet homme qui s'épanouit dans toute sa dignité humaine. Dans le chemin de l'espérance de Stéphane Hessel et de Edgar Morin, il nous parle de 2 barbaries qui sont en train de hanter le sommeil mondial. La barbarie humaine et la barbarie du capitalisme. Actuellement, le monde brûle, ça brûle partout. Et le Sénégal a besoin de ces jeunes pour se construire et pour se reconstruire. Respectons les autorités, respectons les institutions, ayons le sens du travail et de l'audace. Et sachons que ce pays-là nous appartient à nous tous. On a besoin de paix. Le premier intrant de la construction d'une nation, c'est la paix. C'est la stabilité sociale, c'est la cohésion sociale, c'est le renforcement des liens sociaux.